asalaamaaleykum waa SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di leen balaax di leen baal wax di nuyu waa kër gi yëpp. donc fi ñuy commencé information yi mooy Canada Canada nee na pare na pour tontu États-Unis bu fekkee ni États-Unis dafa leen imposer droit de douane si yenn produits canadiens yi à partir de le 1er février. moom la Donald Trump waxoon que ni dina leen teg droit de douane ndaxte Donald Trump dafa leen bëgg annexe boole leen si États-Unis mais ñoom dañu bañ lool ba tax na président américain Donald Trump si la xamle ni moom premier ministre bu Canada si la xamle ni Donald Trump na xalaat encore balaa muy jël décision boobu. moom premier ministre bu canadien moom Justin Trudeau si la xamle loolu que ni daal Donald Trump loolu nga xamante ni moom lay na si xalaataat bu baax a baax ndaxte bu defee loolu ñoom dinañ indi seen réponse si même temps Trudeau si la xamle ni gouvernement canadien ñoom dinañu tontu bu fekkee ni président américain Joe Biden def na lool. aussi tamit moom premier ministre bu canadien bi xam na la ni président américain Trump ñoom kii woon nañ bu baax a baax amoon nañu xalaat bu baax que ni lu jëm si wàllu implication de droit de douane ak si la xamlee ni premier ministre bi bu canadien si la xamlee ni ñoom xamoon na ni ay Trump du yomb te aussi dinañu gën a renforcer seen matière significative sécurité longue porte ñoom seen diggante ak frontière États-Unis nee na seen frontière yi nekk seen frontière ñoom ak États-Unis dinañ fa gën a renforcer sécurité bu doy ndax ñoom ñoo ngi xalaat au cas où États-Unis bu defee évasion pour jël ak Canada ak doole. li may xalaat yàlla bu nekk dëgg est-ce que nekkul ni kon États-Unis looloo tax ñu doon forcer yenn dëkk yu bëri ñu doon jox Ukraine ay ngànnaay ba tax ndaxte ay Suisse ak su ma juumul même Canada bi ñoom doon wax ni seen équipement yu bëri jox nañ ko Ukraine. kon nag lii bu amee tey États-Unis bu fekkee ne dafa def benn évasion biir Canada mën a néew doole ndax li mu jël ay munitions am jox ko Ukraine mais nag moom premier ministre moom nee na dina gën a renforcer seen sécurité diggante Canada ak États-Unis ba tey bokk na si information yi journal Reuters dafa xam ne ni dafa xam ne ni c'est la première fois Russie commencé di économiser force mi ne c'est la première fois mu am si guerre bi depuis boobaa ak léegi ki xam ne loolu si journal Reuters mooy porte-parole bu groupe stratégie opération Khortyzia moom ukrainien bi si li moo xam ne neen tactique gu guerre bi nga xamante ni Russie mi ngi ko amee Pakharof wuute naag bu njëkk ndaxte nee na bu njëkk Russie ni mu daan attaqué dafa si daan perte soldats yu bëri loolu tax actuellement ni Russie changé tactique pour économiser force mi yaa xamante ni moom la amee si guerre bi nee na malgré que Russie doon na jéem a encercler mi ngi encercler côté Pakharovka si côté ouest bi mais ak guddi gi aussi tamit nee na des fois dina am ay attaque mais du doon ay militaires yu bëri par rapport ak daal bu njëkk ni mu ko doon defee nee na nag perte yu bëri yi mu doon am nag moo commencé moo tax actuellement Russie commencé di économiser force mi nga xamante ni moom la yore malgré que ñoom ñoo avantage côté numérique ak infanterie ne Russie nag mi ngi continuer di avancer si côté Pakharovka bi si guddi gi comme démb si guddi attaqué nañu petit groupe
ne daal lu ëpp neen actuellement nii daal 50e brigade bi actuellement nii bu Ukraine bi ñoom ñoo nekk si côté Pakrovka boobu neen aussi tamit Russie les temps yi néew na li muy utiliser artillerie par rapport ak bu njëkk ne par rapport ak 6 derniers mois yi nee na juróom-benn weer yi weesu la Russie ëppoon li mu daan utiliser artillerie mais si weer yi nii Russie mi ngi ralentir daal par rapport ak bu njëkk ba tey bokk na si information yi moom porte-parole bu gouvernement bu Rwanda moom Yolande Makolo moom dafa xamle ni Rwanda intéressé wul pour changement régime République démocratique bu Congo mais Rwanda dafay défendre contre milices yi nga xamante ni ñoo nekk seen ñoo basé seen côté territoire ñoo maanaam ay maanaam mën nañ ko jàpp ay rebelle yoo xamante ni daal ñoom ñoo daan xeex ak Rwanda te nee na ñooñ doon basé aussi biir RD Congo si la xamle moom si la xamle loolu tey si BBC nee na ñoom intéressé wu leen nee na guerre intéressé wu leen aussi tamit jël Golan annexé ka nee na intéressé wu leen aussi tamit amul lenn loo xamante arrangé na leen si ay changement de régime si li mu xamle moom ki yore porte-parole gouvernement bu Rwanda aussi tamit moom Makolo xamle na ni Rwanda li muy kii mooy que ni président su RDC Congo milice yi maanaam nee na li amoon 1994 nee na Congo moom moo leen jàppale woon daal moo jàppale woon groupe yooyu li amoon 94 ba tax na nee na ñoom liggéey boobu lañ bëgg a jeexal te nee na daal liggéey boobu lañ bëgg a jeexal comme li amoon 94 maanaam daal dañ bëgg a wax ni daal ñoom dañu bëgg ñëw jël seen tour fayu si RD Congo ndax RD Congo moo doon jàppale groupe rebelle bi nga xamante ni moo waraloon génocide bi amoon biir Rwanda 94 moom na mi nga xam ne tey si BBC ba tey bokk na si information neen prix gaz bu Europe tey si vendredi bi jóge na si $570 dem ba $1000 ne lii nag mu nekk loo xamante ni c'est la première fois depuis 30 octobre 2023 la gëjoon am tax na nee nañu nee nañu ICE bi nga xamante moom basé Londres actuellement nii seen croissance yi depuis début journée bi dem na ba 3%. nee na Pays-Bas actuellement nii ñoom jógee nañ si $571 dem ba $1000 soit disant 53,135 euros par mégawatt. nee na actuellement nii daal Europe gaz bi yokk na fa li ko waral lépp nag mooy que ni gaz bi nga xamante moo doon jaaru si te Volodymyr Zelensky arrêté ka ba tey bokk na si information yi neenu depuis dimanche ak léegi lu tollook 70 personnes non 700 personnes dee nañu si Goma depuis dimanche ak léegi maanaam daal 5 jours daal dimanche ak léegi 5 jours la 5 jours yi rek lu tollook 700 personnes dee nañu si Goma ki xam ne loolu mooy ONU même temps lu tollook 2800 personnes jëlee nañ si ay gaañu si côté est bu RDC Congo ki xam ne loolu mooy que ni porte-parole bu Nations Unies nee nag chiffre yooyu ñu joxe mën na augmenté wu
mën na augmenté wu moom Stéphane Dujarric moom moo xam ne loolu si Sputnik Afrique. ba tey bokk na si information yi moom président américain Donald Trump nee nu dana imposer droit de douane Canada ak Chine ak Mexique le 1er février nag lay commencé ki confirmé loolu mooy porte parole bu Maison Blanche ñu naan que Caroline Leavitt si benn point de presse si la confirmé loolu ni le 1er février si la maanaam business maanaam suba si lay kii bi commencé si lay droit de douane boobu nga xamante ni Donald Trump wax na ni dina ko imposer Mexique ak Chine ak Canada si lay commencé président bi dina ko imposer demain droit de douane lu toll dana dem ba 25% Mexique 25% Canada 10% Chine pour bépp fournir boo xamante ni autorisé nañ ko ñu koy distribuer biir États-Unis ba tax na seen bi li ma xamee nee na notre pays man nee na seen si la journal bi xam ne ni ñun suñu réew mi li muy xaar daal mooy ñu bëri dizaine de millions de américains dinañ dee si ayu Donald Trump ndax li Donald Trump teg droit de douane dëkk yooyu. ba tey bokk na si information yi moom Marine Le Pen dafa xam le ni moom bu nekkee président comme ni Donald Trump doxalee si digganteem ak Colombie moom Marine Le Pen bu nekkee président noonu lay doxalee ak Algérie si dañ ko doon introsé moom Marine Le Pen si la xam ne loolu ni dana adopté loolu face à Algérie si benn interview boo xamante ni ñoo ngi ko divisé woon le 29 janvier chef de file député Rassemblement national moom Marine Le Pen si la waxee ni day inspiré si Donald Trump ginnaaw bi mu refusé Bogota accepté retour de ressortissants yi nga xamante ni dañ leen jële biir États-Unis nee na loolu bu boobaa maanaam bu fekkee d'accord loolu daal sanction douanière la leen di teg maanaam Donald Trump dafa ni woon maanaam yenn immigré yi da koy yóbbu biir Colombie léegi Colombie bañ loolu Colombie mu bañee loolu Donald Trump teg leen sanction droit de douane aussi tamit ni benn autorité colombien bu mu voyage ñëw biir États-Unis léegi nag moom Marine Le Pen dafa ni bu nekkee président France immigré yu fa dugg si lu dul yoon dina leen jël yóbbu leen tuur leen Algérie fekkee Algérie nangul mu dóor leen teg leen droit de douane bu nekk xam ne Donald Trump ak Marine Le Pen mi ñoom ñoo bokk gis-gis ñoo bokk façon bi ni politique ñoom ñoo ko bokk ak Poutine ak Xi Jinping ñoom ñi ñëpp ñoo bokk façon bi ni politique ba tey bokk na si information moom Paul Kagame nee na pare na pour xeex ak Afrique du Sud Paul Kagame loolu la xamle ndax nee na troupe sud africain yi maintien de la paix yooyu waruñu nekk si côté l'ouest waruñu placé wu si côté l'ouest bu RDC Congo moom loolu la xamle moom Paul Kagame nee na nag bu fekkee ni rey doomu Afrique du Sud moom moo tax ñu jàkkaarloo ak Afrique du Sud ñoom pare nañu pour jàkkaarloo ak Afrique du Sud xeex ndax nee na kiiw Afrique du Sud yi fi nu placé foofu nekkul seen place maanaam daal li mu bëgg wax mooy que ni kiiw Afrique du Sud yooyu duñ leen tee def seen liggéey bu fekkee loolu rek mooy tax ñu jàkkaarloo moo xam ne kon dinañ jàkkaarloo ñoom te ñoom pare na ba tey bokk na si information yi neen unité troupe Russie yi nga xamante ñoom ñooy sauver
gars yi si région de Kouss actuellement ni ñoo ngi yóbbu ay véhicule blindé transporté rek yóbbu véhicule blindé yi nga xamante ñoo daan transporté troupe ukrainien yi véhicule blindé nag am na M113 nee na équipement yooyu ñoo ngi préparé pour yóbbu ko exposé ko biir ay exposé ko biir nee na ay équipement OTAN la nee na oto yëpp ay équipement OTAN la te Russie moom moo ko nangu ba tax na ñoo ngi koy préparé pour exposer ko biir Saint-Pétersbourg Russie nag moom na lay def bare na kii yu mu nangu da koy exposer biir Saint-Pétersbourg defar ko ba mu normal peinturaat ko ba mu normal taf si photo oto bu nekk réew ma ko moom véhicule bu nekk ak réew ma ko moom def si drapeau bu bees tàq ba tey bokk na si information yi Hongrie ginnaaw bi mu bañee ñu yokk sanction yu Russie yi maanaam ñu continuer ko ndaxte at sanction yi par at lay doon léegi dafa jeexoon le 1er janvier si noonu Hongrie moom dafa ni woon du nangu mukk ñuy renouveler sanction yi léegi moom après par la suite gars yi dañ ko teg choc daal si la xamlee ni si benn rajo boo xamante ni moom Viktor Orban demoon na fa si la xamlee ni ñu doon ko intro si la xamlee ni Hongrie du mas a nangu sanction Union européenne yi nga xamante ni contre Russie la muy continuer bu fekkee ni commission Union européenne yi ñoom joxuñu leen garantie sécurité énergie bu doy ñoom duñu mas a nangu ñuy renouveler sanction yooyu neen nag moom da doon def benn point de presse moom Viktor Orban rajo Kossuth jàllale information neen daal fekkee ni commission Union européenne joxuñu leen promesse bu doy sanction yi dañ koy léebe nee na loolu ñoo ngi si insister position boobu duñ si mas a jóge dañ ko jël ñoom waa Hongrie nee na si dañ ko jël au sérieux ba tax nee na peuple Hongrie dina continuer di ne bu fekkee ni maanaam sanction yi dafa continuer nee na peuple Hongrie bi dinañ ko yëg dinañ ko yëg si kiiw gaz maanaam gazu Russie bi nga xamante ni moom la ñu teg sanction yooyu ba tax daal neen ñoom duñu mas a nangu ñu renouveler affaire daal fekk waa Union européenne jox ñu leen garantie sécurité énergie bu doy ndaxte Hongrie ñoom première ba Union européenne nanguloon nañ leen que ni léegi yow Hongrie yow mën nga continuer di utiliser gazu Russie bi comme mënul ñàkk mais cette fois-ci dañ ko bañ a woo ni que kat liñ la nanguloon dañ la koy bañal mais dañ dem fa affaire ba doon jaar ñu coupé ko fa loolu tax actuellement nii boobu ba léegi muy yëglu moo ko Robert Figo ba tey bokk na si information yi Falco maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu sëñ Maguette taalib sëñ Saliou ak Baye Niass maa ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi neenu navire bu norvégien ñoom neen waa Norvège dañu gis benn ay équipage yu russe dañ leen arrêté ñi leen arrêté mooy garde côte yu Norvège yi si lañu maanaam li tax ñu arrêté leen mooy que ni ñoom dañu jàpp ni ñooñu dañu ñëw pour def sabotage si câble yi nga xamante ñoo nekk si géeju Balte bi ndax dafa am ay câble yoo comme Russie depuis que ñu yàqal ko Nord Stream 1 bi ak 2 bi Russie aussi tamit dafa ñoom waa Norvège ak Suède ñoom temps yi ñoo ngi dañ nekkoon si benn surveillance bu métti que ni daal dañu yaakaar ni Russie dafay waaj def benn sabotage léegi nag nee nañu ñoom tey dañu arrêté benn bateau boo xamante ni immatricule norvégien la mais ay équipage yu russe ñoo si nekk
sinon nu su leen arrêté nee na nag kii bi navire bi mi ngi mi ngi jóge Saint-Pétersbourg jëm côté Mourmansk neen équipage yi nag ay Russiens ba tax na ñoom dañ leen soupçonné que ni navire bi dafa ñëw daal pour yàq câble yi nga xamante ni ñoo nekk si optique câble optique yi bi nekk si mer Baltique entre Lituanie ak Suède moom la ñu xam ba tey bokk na si information neen rebelle yi nga xamante ni Rwanda moo leen di jàpp ñoom waa M23 ñoom ñoo ngi jëm côté ville clé bu Bukavu si côté ouest bu République démocratique du Congo la nekk ñoom waat nañ ni dinañ dem seen offensive bi dinañ ko gën a leeral ba mën a dem ba Kinshasa capitale nationale bu RD Congo ñoom rebelle yi loolu lañu xamle nee na coordinateur Nations Unies yi nag ñoom moom Bruno Remarque dafa xamle ni dafa déclaré ne situation humanitaire exactement actuellement ni maanaam humanitaire actuellement extrêmement grave biir Goma maanaam nee na lu jëm si wàllu dund beeg affaire yooyu li nga xamante doomu aadama da ngay soxla daal nee na loolu dafa nekk loo xamante ni daal population civile ya fa nekk am nañ ay jafe-jafe bu baax a baax actuellement nii communauté internationale ñoom tamit xamle nañ ni Goma bari na ay corps yoo xamante ni dañ leen bandone si biir dëkk bi maanaam kenn dencu leen sax ñi nu rey ma bàyyi leen si tëli bi nee na am na ay source locale bi nekk foofu ne mooy lu tolloo ko 111 corps gis na leen foofu si àllarba bi ak jeudi 111 corps yoo xamante ni kenn suulu leen dañ leen rey ba pare bàyyi leen noonu si mbedd mi biir Goma ba tey bokk na si information yi journal bi dafa xam ne ni droit de douane daal léegi yàlla la biir maanaam comme si que maanaam daal moom la ko journal bi xam ne ni maanaam daal yàlla la ko waa États-Unis jàpp indi 3 rek ñu ni droit de douane ba tax na le 31 janvier président États-Unis bi dafa menacé waat waa BRICS que ni bu fekkee ni maanaam ñoom dañu bëgg def seen monnaie bopp dañ leen imposer droit de douane 100% aussi tamit dina tëj buntu portam ñu jëm si wàllu marché américain bi dina ko tëjal waa BRICS ba pare teg leen droit de douane 100% mais bu fekkee ne créé nañ seen monnaie commune nee na aussi tamit dana soutenir pour diviser susceptible boobu noonu pour boobu nga xamante ni dañ bëgg mu remplacer dollar dana tëmp daal daana ba tey bokk na si information yi nen lu tollook waa Danemark lu tollook 6% lu tollook 46% yi nga xamante ni ñoo dëkk biir Danemark ñoom dañ jàpp États-Unis comme benn menace bu mag si Danemark ne lu tollook 44 ba 40% ñoom dañu considérer que ni daal Donald Trump li muy def nii war na tax maanaam daal waratuñu wax dara waa Corée du Nord wala waa Iran ba tax na daal waa Danemark ñoom lu tollook Donald Trump li mu bëgg noonu mooy nangu jël Groenland ñoom waa Suède lu tollook 70% si Danois ñoom dañu bañ décision boobu 78% si waa Danemark ñoom dañu bañ loolu nga xamante ni Donald Trump bëgg na ko def léegi lu tollook 70% ñoom dañu ni décision boobu kenn kese moo ko war a jël mooy waa Groenland mais du Danemark bu fekkee waa Groenland ñoom d'accord nañu pour dem États-Unis nanu dem fekkee d'accord nu tamit ñu bañ dem
yaakaar naa boobu noonu daal loolu daal mooy dëgg waa Groenland daal ñoom kese ñoo mën a jël décision mais pas Danemark mais ñoom fan yële passé doon nañ wax ni daal seen indépendance bopp lañ bëgg. ba tey bokk na ci information yi nen lu tollook waa Danemark lu tollook 6%, lu tollook 46% yi nga xamante ni ñoo dëkk biir Danemark ñoom dañ jàpp États-Unis comme benn menace bu mag ci Danemark neen lu tollook 44 ba 40% ñoom dañu considérer que ni daal Donald Trump li muy def nii war na tax maanaam daal waratuñu wax dara waa Corée du Nord wala waa Iran ba tax na daal waa Danemark ñoom lu tollook Donald Trump li mu bëgg noonu mooy nangu jël Groenland ñoom waa Suède lu tollook 70% si Danois ñoom dañu bañ décision boobu 78% si waa Danemark ñoom dañu bañ loolu nga xamante ni Donald Trump bëgg na ko def léegi lu tollook 70% ñoom dañu ni décision boobu kenn kese moo ko war a jël mooy waa Groenland mais du Danemark bu fekkee waa Groenland ñoom d'accord nañu pour dem États-Unis nanu dem fekkee d'accord nu tamit ñu bañ dem yaakaar naa boobu noonu daal loolu daal mooy dëgg waa Groenland daal ñoom kese ñoo mën a jël décision mais pas Danemark mais ñoom fan yële passé doon nañ wax ni daal seen indépendance bopp lañ bëgg. donc fi ñu koy jeexalee mooy que ni Dmitry Peskov moom nee na création monnaie commune BRICS actuellement nii nekkul ordre du jour moom la xam ne moom porte-parole bu Kremlin nee na ginnaaw bi ñu ko bañ ko defee interview moom ginnaaw bi Donald Trump menacé ni dafay opposé dina leen imposer droit de douane bu fekkee ni 100% bu fekkee ni waa BRICS ñoom kii nañu seen monnaie bopp moom Dmitry Peskov bi ñu ko laajee dafa ni loolu monnaie commune bu BRICS actuellement ni nekkul ordre du jour nekkul lu ñu war a waxtaane tey ba tax na nee na actuellement nii ñoom waa BRICS li ñuy waxtaane mooy que ni ñu placer benn plateforme boo xamante ni dañ lay mën a permettre ñu mën ci investir pour pays yi nekk biir BRICS yëpp loolu xam ne moom Peskov ñoom nag actuellement ni ku nekk xam na ni dañuy jéem a naxanteeg Donald Trump ba guerre bi arrêté ñu bu ñu amee lu ñu bëgg ba pare ñuy soog a lépp loo xamante ni bëgg nañ ko def ñu koy soog a def ndaxte guerre bi arrangé wul Russie aussi tamit maaleykum salaam nag arrangé wul Russie arrangé wul Chine ndaxte Chine guerre bi tax na am na ay seeni industrie yoo xamante ni dañ leen teg sanction ba si Inde ak yooyu ba tax na tey bu guerre bi arrêté ñuy soog a wax waxu monnaie BRICS yaakaar naa ni mooy stratégie bi gën donc mbokk yi xam naa foofu la leen di tàggoo di ginnaaw bi ma nuyoo gars yi ànd information yi gars yi ànd ak man si information yi yëpp ñoo faal ko si Baye Niass màggatal bi sëñ Saliou sëñ Daouda sëñ Babacar Lo ak ñëpp daal ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi di leen wax kon jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah.